rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew di ñu teewlu di leen jottali nuyoo ki nga xam ne moo nu jox ndigal ñu yëkkati kaddu muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda doon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di sant bu baax si yitte ji nga xam ne am ngeen ko si jóg dox ngir taataan lenn si ak dundam wala lenn si ay jaar-jaaram moom Serigne Amdi Fall mi nga xam ne moo toog jotaayub Cheikh Ibra ngir dundale ko bis bi nga xam ne moom la ñuy waaj muy bisub Serigne Touba di fukki fan ak juróom-ñeent si weeru Muharram dëppoo bis bi nga xam ne si la ko tedd ki ñibbisi woon Touba ngeen am yitte ngir xam ne Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom la toogal ab jataay taxawaay bi nga xam ne am na ko kër Sëñ Touba ak li mu doon li mu tekk si kër Sëñ Touba tax ngeen jóg ngir taataan loolu sëriñ bi ne mi ngi leen di sant tey jottali ay ngërëmam tey ñaan yàlla sunu borom lépp lu nu si yaakaar yàlla suñu borom defal na ko barkeb Sëñ Touba. xam naa kàddu yi jiitu yi si topp rek mooy ab nuyoo ak i cant yoo xam ne mi ngi bàyyi ko si moom jëm si jëwriñam ji muy jëwriñ Sëñ Touba ji Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko te wéral ko di noonu la koy ñaanalee njabootug Sëñ Touba gépp rawatina njabootug Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne ñoom ñooy taxawu bis bii te li ëpp si ab jaar-jaaram wala lépp si ay jaar-jaaram mu defe ko si seen keppaar ndax moom Serigne Amdi Fall moom mi ngi bàyyi ko si yàlla suñu borom mi ngi ko feeñal si diggante Serigne Modou Fall Mbenda mi nga xam ne doomi Cheikh Ibra Fall la woon ak soxna su baax suñuy wax soxna Khady Niang Serigne Modou Mbenda nag suñu ko tuddee danañ tudd Daaru Xuddoos ndax ab liggéeyam si Daaru Xuddoos gi la ko àggalee kenn ku ne xam na ni wax nañ ni mi ngi feeñ jamono 1904 sa Tassinère boobu Cheikh Ibra ngi Ganjool mu am tawféexug nag Cheikh Ibra yaral ko boppam moom sëñ Modou Mbenda nga xam ne wax nañ ni moom joxewu ko jenn daara mosut a dem daara mosu koo joxe ñu yar ko waaye moom Cheikh Ibra Fall moo ko téyeloon boppam nga xam ne wëndeelu boobu mu doon def bépp fu mu am ndigal toxal fa jëmm ji ak njaboot gi diggante bi sëñ Modou Mbenda feeñee jamono ba ni mu ñibbisee Touba fépp fu Cheikh Ibra ne rek sëñ Modou Mbenda nga si wetam ba nu jógee Tassinère xam nga Thiès lañ dem bi nu jógee Thiès lañ soog a ñëw Njaareem bi nga xam ne bi ànd na ak Cheikh Ibra Fall wajuram ba xàmmi Cheikh Ibra da koo jëloon def ko taf ko si boppam def ko muy loxo ndijooram sëñ Modou Mbenda lu bari moo ko daa doxal Cheikh Ibra digganteem ak njabootug Sëñ Touba gi digganteem ak njabootug Cheikh Ibra gi ak bokk yi nga xam ne ñoom la séqaloon kër Sëñ Touba ak ñi nga xam ne ñoom la séqaloon réew mi mu doon koo xam ne ku Cheikh Ibra Fall doyloo woon la defoon ko muy loxo ndijooram daa ko yónni daa ko defloo ci lu baree bari loo xam ne kenn ku ne dégg na ko ba tey ne sëñ Modou Mbenda moom Cheikh Ibra ko yaral boppam si biir liggéey boobu nag xañ na sax dañuy tënk foofu ndax xañ na loolu taxut ñu jóg waaye dafay baax ñu feeñal Serigne Amdi Fall mii fi mu bàyyi ko fi mu feeñee ñu indi taarix boobu ngir ñu xam li ko boole ak Daaru Xuddoos ndax sëñ Modou Mbenda bi mu nekkee Cheikh Ibra Fall ba yàlla dogal Cheikh Ibra Fall ñibbi si Touba fekk si ku tedd ki 1930 moom bokk na bu dul moom it bokk na si ñi njëkk a dikk ay loxoom Cheikh Modou Moussa Fall mi nga xam ne moo njëkk a wutu Cheikh Ibra ànd ak moom liggéey boobu yi si jamono boobu nga xam ne Cheikh Modou Moussa Fall it mi ngi àndoon ak Cheikh Modou Moussa Mbacké si ndigal yooyu nga xam ne Sëñ Touba bàyyi woon na ko fi muy ndigalu raay bi ak jumaa ji kenn ku ne xam na ni taxawaay bi nga xam ne njabootug Cheikh Ibra Fall gi amoon nañ ko si ndigal loolu fi Sëñ Touba bàyyi woon te bàyyi woon ko Cheikh Modou Moussa Mbacké sëñ Modou Mbenda doonoon ko si ràññiku si wetu Cheikh Modou Moussa Fall ndax da ko doyloo woon li tax Serigne Moussa Fall doyloo woon ko nag bokk na si li nga xam ne yu baree bari si moom la ko sëñ Moussa Fall daa taataan ndax dafa jege woon wajuram Cheikh Ibra moom sëñ Modou Mbenda ndax Cheikh Ibra wax naa ni moo ko yaraloon boppam te moom rek si ay doomam la Cheikh Ibra yar ku dul moom rek Cheikh Ibra Fall dalaa joxe woon nga jàngi tërbiyewu ji tarxiyewu ji loola nag moo tax ba sëñ Modou Mbenda lim xamoon si wajuram Cheikh Ibra Fall ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko magoon ak ñi mu mag si njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñoom
xañ na foofu àgguñu fa woon seen digg ak seen wajur ba tax na bu weesoo li nga xam ne mooy li war mooy mu jox boppam ki nga xam ne moo fi toog jotaay wajuram ba dafa am lu bari loo xam ne ay ndénkaan la lu ko Cheikh Ibra Fall dénkoon te loola Cheikh Modou Moussa Fall war koo taataan ngir mën a ànd ak sëñ Modou Moussa Mbacké liggéey boobu ngir nu am ni ko sëñ bi bëgg mu amee ko noonu loolu bokkoon na si li tax sëñ Modou Moussa Fall doyloo woon ko lool ñu ànd si liggéeyu raay bi yu baree bari yoo xam ne xew na si yoo xam ne sëñ Modou Mbenda ab taxawaayam doonoon na lu sa ràññiku bi yàlla dogalee nu ànd liggéey boobu ba sëriñ Modou Moussa Fall yàlla dogal mu làqu suñuy bët 1950 sëñ Mor Talla Fall toog jotaayub Cheikh Ibra Fall mu sëñ Modou Mbenda daal koy dikk ay loxoom moom it ànd ak moom ab diir waaye yàlla suñu borom dogal ba nga xamante ne bii ànd nañ ab diir si la fa bàyyikoo nag dikk nag si Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma daal di fay àggale ab liggéeyam nga xam ne bi muy làqu si suñuy bët moom Serigne Modou Mbenda booba mi ngi si kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo doon sëriñam keroog bi mu wàccee sa njëkkër ma jëy dafa fekk Serigne Cheikh bàyyi ko Taïf jëm di dem Makka nga xam ne dafa mel ne ñëw na ba weesu Touba ndaw yi soog a dajeeg moom xamal ko ne ko Serigne Modou Fall Mbenda kat moo làqu moom moo joxe ndigalul ñu indi ko fii uufal ko bàyyam Cheikh Ibra Fall ndax fenn ko def sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moo joxe ndigalul ñu def ko fa nga xam ni boo xoolee barabu Cheikh Ibra Fall bi ni mu tëddee Cheikh Ibra Fall ne si penku bi sëñ Moustapha Fall topp si sëñ Mor Talla topp si sa gannaaw nga xam ne am miir amoon na fa boo jéggee woon sa gannaaw rek Serigne Modou Fall Mbenda la ñu def foofee loolu si ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké la amee ba mu wàccee ab liggéey nag 1955 ñu indi ko ki nga xam ne moo ko jëkk wuutu mooy Serigne Cheikh Fall moom Serigne Modou Mbenda moom it mu ànd ak Serigne Cheikh Fall Baye góor ci ndigal lu leen seen wajur boole woon muy Serigne Modou Moussa Fall ndax am na ay jamono booba yoon wi yaatoogul nii mu yaatoo taarix bi mooy bi nga xam ne yàlla dogal na sëñ Modou Moussa Mbacké làqu si sunuy bët te Serigne Cheikh Gaynde Fatma wuutu ko si xilaaf ak Daaru Xuddoos foo boobaat Serigne Fallou da ko wuutu si xilaaf ak sëñ Touba gi wax nañ ni sëñ Modou Moussa Fall dafa woolu sëñ Modou Mbenda ba mu ñëw mu ne ko Modou Fall nu nuy def ndax donal mu Cheikh Modou Moussa Mbacké lii day mun nu koo neenal te ki fi toogal Cheikh Ibra Fall ki fi toogal sëñ Touba rek la war a toog Serigne Modou Mbenda moo ko wax ne ko te noo jël sunu taaw yi jox ko Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma te nun nu jox la suñu bopp nga dem ci sëñ Fallou yow mi sëñ Touba xalaat boobee moo doon moom la sëñ Modou Moussa Fall jëfandikoo ba am na ay jamono mboolem taaw yi Cheikh Ibra yi sëti Cheikh Ibra Fall yi si magoon ak ñi toppoon si ñoom ñu si bari si Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké lañ nekkoon ndax booba sëñ Modou Moussa Fall bëggoon naa dundal kër Cheikh Ahmadou Mbacké ndax moo njëkk a wuutu doon ab sët wuutu wajuram sëñ Modou Moussa Mbacké waaye kasa magoon nag di Serigne Cheikh Fall Baye góor doonoon taaw sëñ Modou Moussa Fall yàlla dogal keroog ba nu joxee seen bopp nag Serigne Cheikh Gaynde Fatma da leen a wax ni leen Serigne Cheikh Baye góor mi na jiitu yéen ñëpp ngeen topp si moom ma di ko jox ndigal mu leen koy indil ànd boobee moom la ñu ànd boo xamante ni bii Serigne Cheikh Modou Mbenda mi njëkk wutu sëñ Modou Mbenda ànd ak njabootuk sëñ Modou Mbenda gi bokk na ci Serigne Amdi Fall ñii tey di xalifab Cheikh Ibra Fall ñuy joyal seenub liggéey si kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ànd kook sëñ Cheikh Baye góor ba ñu demee ba 1978 Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké làqu si sunuy bët Serigne Mbacké Soxna Lo wuutu ko ba ko Serigne Mbacké Soxna Lo wuutoo nag foofaat leneen xewaat fa wala lu mel ne la xewoon ba sëñ Modou Moussa làqoo xewaat fii ndax Serigne Mbacké Soxna Lo dafa wuutu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké waaye Serigne Mbacké Madina wuutu ko si xilaaf ak Cheikh Modou Moussa foofu noonu yi nag la demee Serigne Cheikh Fall Baye góor nag moom wéyal ab liggéeyam si Serigne Mbacké Madina Serigne Cheikh Modou Mbenda moom dem jox boppam Serigne Mbacké Soxna Lo loolu moo indiwaat yaatal gi nga xam ne yaatal nañ ko bi nga xam ne sëñ Cheikh Gaynde Fatma làqu na Serigne bi daal koy sant nag mu tàmbali ay ndogu moom sëñ Cheikh Modou Mbenda di ko toggee Mbacké ñu di ko indi Touba ba yàlla dogal ay 1984 wala 83 mu jox ko kër gii ñu toog tey fii ñu nekk tey di fi waxtaane sëñ Mbacké Soxna Lo jox ko sëñ Cheikh Modou Mbenda ne ko dama bëgg nga randu si fii di ngir nga mën di togge ndogu yi fii di ko indi fii Serigne bi togg ko fi ñaari at ba 1986 mu làqu Serigne Talla wuutu ko moom sëñ Cheikh Modou Mbenda bi ko Serigne Talla wuutoo si la ko Serigne Mbacké Soxna Lo jël jox kër gii si Touba Taïf mooy foofu yi nu mujj di togge ndogu yi ñu randal fa liggéey boobee
ndax kër gi daa am ñenn ñu ko joxoon si ak njabootam muy nun ñi ñu jox nu ko mu féete fi sëriñ Mbàkke jox ko kër googee mu tàmbali fa ab liggéeyam foofaat sëñ Talla nekk fa ba 96 moom it mu wàcc ab liggéey sëriñ Amdi Fall mii nag wutu ko si xilaaf ak sëriñ Modou Fall Mbenda 1996 kon la sëriñ Amdi Fall mii toog jataayub sëriñ Modou Mbenda bi mu toogee jataay beet nag yàlla dogal njabootuk sëñ Modou Mbenda gépp topp ko mi ngi mel ne bor buñ koy fay rek ndax moom it noonu yi rek la defoon ndax topp na wajuram ndax sëñ Modou Mbenda moo ko yar moom sëñ Amdi mii sëñ Modou Mbenda ko jàngal li ne si moom lépp moo ko si def diggante sëñ Modou Mbenda ak sëñ Modou Moussa Fall fi la tërbiyewoo fi la tarxewoo li mu am lépp fi la ko amee waaye bi mu leen gisatul nag dafa topp ay magam bokk na Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo jëkk a wuutu di taaw sëñ Modou Mbenda da koo toppoon topp goo xamante ni gii gu rafet la doyloo ko lool daa ko liggéeyal nag te yàlla rek tax ak jëmmi sëñ Modou Mbenda mi leen boole woon ba feeñoon na ak xaritoo sax seen diggante ñoom ñaar bu weesoo taalibe gi ñu doonoon ñu déggoo noonu mu meloon ak sëñ Cheikh nag noonu la meloon ak sëñ Talla bi fi sëñ Talla nekkeet noonu la àndeek moom ba yàlla dogal sëñ Talla wàcce ab liggéey nag mu wutu ko nag ci liggéey bi ñu fay ko nag moom it bor boobee mooy njabootu sëñ Modou Mbenda gépp nag wëlbati ko topp ko ñu ànd liggéey bi ci ginnaaw sëriñ Mbàkke Soxna Lo bi yàlla dogalee ñuy liggéey ba sëñ Mbàkke làqu ci suñuy bët sëñ Abdou Fatah wutu ko moom it mu daal di ñëw sëñ Abdou Fatah daal di fay yeesal ak njëbbalam moom njabootu sëñ Modou Mbenda gépp ñu ànd liggéey bi ba sëriñ Abdou Fatah làqu mu jox boppam sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moo fi nekk tey ànd ak moom liggéey bi ba yàlla dogal sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo toogoon jotaayub Cheikh Rafal moom yàlla dogal mu wàcc fekk moom mii moo si sasoon mag si njabootuk Cheikh Rafal gi keroog bi sëriñ Cheikh Jëmb wàccee man mii maa woo sëñ Abdourahmane Mbacké yëgal ko ne ko am na lu xew de mu ne ma lu mu doon ma ne ko daf ñu wax di sëriñ Cheikh Jëmb làqu na mu ne ma waaw ma ne ko waaw ma ne ko sa taalibe bii de tey jii mooy Cheikh Ibra Fall ndax moo mag sa njabootuk Cheikh Ibra mu ne ma baax na dégg naa ko yàlla dogal sa guddi ñu làq sëriñ Cheikh Jëmb ñu dem njaarim fanaani fa si guddi gi ndax boobu sëriñ baa ngi njaarim li tax may wax loolu nag dafa am lu ma bëgg a feeñal rek muy ak mat li tubaab di wax grandeur lu yàlla faggul njabootuk Cheikh Modou Moustapha gi ak njabootuk sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ba nu xëyee sa ëllëg sa te nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall te sëriñ Abdourahmane di jëwriñam bokk naa si ñi nga xam ne wala boog man mii sax la ba ñu demee ba mu naaj mu yebal mu woo ma boole maag sëriñ Fallou Mbar ak ñenn si ak njabootam ne ma demal ma si sëriñ Mountakha te boobu sëriñ Abdourahmane moo ma woo ne ma nee ko am na ndigalul dem siyaare sëriñ Mountakha jëwriñam jooju nga xam ne moo fi jóge ba nga xamante ni bii jóge nañ Touba di ñëw jóge nañ njaareem jëm si Touba bi ñu ñëwee ba Sambé ma jël sama téléphone woo sëñ Abdourahmane xamal ko ne ko sëñ bi kat ndigal loolu li mu doon sàkku moom la ma yónni si yow ndax dafa bëggoon a siyaare ji sëñ Mountakha yónnee fa ay ndaw siyaare ko sëriñ Cheikh Jëmb waaye xamal ko ne ko gannaaw mooy Cheikh Rafal it nag ndigal lu bàyyi ko sëñ Touba te jëm si kër Cheikh Rafal bu si jotee dina ko jëfe ndax yaay kilifaam mu ne ma daam ma ne ko Fall mu ne ma dégg naa la dinaa la woo léegi ma dawalaat sama moto bay egg si Pataar dëkk bu ñuy wax Pataar bi may egg si Pataar la ma woo moom sëñ Abdourahmane fekk na am naa ko ma àndaloon si oto bi mooy sama seere bi ma wooyee ma wuyu ko mu ne ma daam ma ne ko Fall mu ne ma li ngay wax biig ba tey xam naa ko mu ne ma njabootuk Cheikh Ibra Fall gi du tas mukk di tase si sama loxo xam naa ni tey jii sëriñ Amdi Fall mii mooy Cheikh Ibra te maay jëwriñam maa def sëriñam waaye xam naa ni Cheikh Ibra Fall si ginnaaw sëñ Touba rek la xajut feneen neel sëriñ Amdi woo naa sëñ Mountakha léegi laa coupé ak moom wax naa ko ne ko boole naa sama jëmm ak jëmmam moom sëñ Amdi jox jëbbal sëñ Mountakha lépp lu ma daa defal na ko defal sëñ Mountakha te na ko njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp topp mu ne ko waaw mu ne waaw ma daal di ma coupé daal di woo ñi ma sëñ bi boolee loon ne leen nun kat dafa mel ne yóbbootuñ am njaal wala ab siyaar waaye ak njëbbal la ñuy yóbbu ndax sëriñ bi kat léegi la ma woo ne ma sëñ Mountakha ma nga toog di ñu nekk sëriñ Fallou ne ma daam kon nu ñuy def fekk ñaari oto sama oto la ak otoom seen oto ñi ngi sama kanam ma ne ko xanaa nu jaar fa kër sëñ Cheikh Jëmb fekk fa njabootuk Cheikh Ibra Fall gi xamal leen ne leen kat sëriñ bi am na ndigalul dem ci sëñ Mountakha jox ko boppam
ñu ne ma kon ñu ne ma nañ def noonu ñu dem wàcc kër sëñ Cheikh Jëmb jaar si sëriñ Moussa Mbar ñu dem si sëriñ Fallou moom sëñ Modou mi te ñu ànd dem si sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moom mag si njabootu sëñ Modou Moussa Fall gi ñu jóge fa ñëw kër sëñ Cheikh Jëmb ba nu waxee xibaar bi ba war a dem jóg ba jëm kër sëñ Muntaxa sëriñ Cheikhum sëñ Abdou Latif di egsi bi muy egsi ñu ne sëñ Cheikh mi ngi ñëw nan ko nekk ñu toog mu egsi bi mu egsee sëriñ Fallou daal koy ne ma daam lu sëñ bi wax ma wax ko mu jottali ko mu ne kon kat mën ngeen a dellu njaareem fa sëñ ba bu xew-xew bi jàllee ngeen mu am féexuk mën a ñëw si ko tedd ki dinaa yóbbu nag xibaar boobu jox ko sëñ Muntaxa ñu daal di fay jóge jëm si waat njaareem bi ñu déparé di ñëw ba agsi Nduloo sëñ Abdourahmane woowaat ma ne ma daam àgg ngeen a ma ne ko ñun kat Mbàkke dañoo wàññiku ndax sëriñ Cheikhum sëñ Abdou Latif kat moo nu fekk sëñ Cheikh Jëmb wax ni moom kat mi ngi yóbbu baatub njëbbal bi si sëñ Muntaxa waaye nun mën na noo dellu njaareem ba kii mu ne ma déedéet wàññiku leen ndax sëñ Muntaxa ma nga toog di leen xaar bëgguma mukk sëriñ Amdi Fall yendu te jébbaluwut si sëñ Muntaxa da ngeen daal di wàññiku dellu si noonu la nu wàññikoo woote waat Baay Faal yëpp daje nu àndandoo demal sëriñ bi si sëriñ Muntaxa yóbbul ko fa ak njëbbalam mu daal koy nangul njëbbal ka jabatug Cheikh Rafal gépp nag wëlbati ko topp ko moom sëñ Amdi sëñ Abdourahmane daal di wax ni lépp loo xam ne daa nga ma ko defal wala yéene woon nga koo liggéey na nga ko liggéeyal sëriñ Muntaxa te liggéey boobee danaa sa ànd ak yow danaa la sa gunge danaa la sa jàppale loolu yi nag ba fii mu ne sëñ Abdourahmane jógul si loolee ndax ndigal lu fi mas a ñëw rek sëñ Abdourahmane ànd na ko sëriñ Amdi Fall ba sëñ Muntaxa am si la ko gënal kon loolu ndamul Daaru Xudoos la loo xam ne da koo jaarale si njabootu sëñ Modou Mbenda di sëñ Amdi mi nga xam ne tey moo fi toog jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall moom it mu am tawféexu njabootu Cheikh Fall gi mel ne dañ koo fay bor wala boog dañ koo fekk si doxin woowu ndax liggéey bi ba mu ko yoree ba léegi maanaam fu ko sëriñ Cheikh Jëmb bàyyi woon rek jëlee na ko fa yóbbu ko fa sori ndax noonu la yoon wi baaxoo amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am diggante màggal ga ak gàmm gi ak ba nuy egsi si koor gi ndogu yi ba fii nu toll ndigal lu fi sëñ am di am mu jóge si sëriñ Muntaxa rek def na si loo xam ne nii maanaam umpalewunte seeg lenn sëriñ Abdourahmane ba tey jii si ngoon rek yónni na ma si sëñ Abdourahmane ma ñëw fekk ko mu woo ko mu ne ma maa ngi kër Mor Joosi waaye lañ la yónni yóbbul ma ko barab sàngam ma yóbbu ko fa kon ñoom loolu moo nu boole ak Daaru Xudoos mbooleem ku juddoo si kër gii Daaru Xudoos rek nga muritoo woo feneen ñi fi muritu ñëpp ñii gerle lañ muritoo ñii ay darma ñii si daara yi nga xam ne ñii fental boobu sëñ Cheikh ngi fi njaboot gépp rek si njabootu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké la mosuñu koo génn fii sëriñ bi nekkit si sëriñ Muntaxa ba tey sëriñ Abdourahmane di sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko fa yóbbu ndax bu ko sëriñ bi am joxutoon ndigalul mu dem fa moom danaan dégg rek fii fi moom ay liggéey bi fi mu ko fekk mu ànd ak moom liggéey bi ba keroog ba muy am ndigal waaye sëñ Abdourahmane dafa wax ni xam na ni moom ku fi toogal Cheikh Fall si ginnaaw sëñ Touba rek la xaj moo tax moo jël sëriñ am di jëbbal ko sëriñ Muntaxa nangul ko njëbbal la te ba fii mu ne waxtu wu ne moom sëñ Abdourahmane mi ngi jokkoo ak sëñ Muntaxa si liggéey yi nga xam ne mi ngi koy sant sëñ am di waxtu wu ne muy seere ni sëñ Muntaxa mi ngi jottali ay cant mu bàyyi ko si moom di ñëw si sëñ am di jaar si moom sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak njabootu Cheikh Moustapha gépp ndoxin woowu ci la ñu nekk bis bii nag nga xam ne moom la ñuy taxaw muy bisu màggal Daaru Xudoos kii naka jekkit noonu rek lañ ko daa taxawoo bu masaa ñëw ndigal li egsi ñu ñëw taxawu ko màggal gii nag bu nu gisul ñu ñëw def nañu daa def mooy Baay Faal ndigal rek la am te sëñ Abdourahmane moo joxe ndigalul sëriñ bi doxe nii nga xam ne noonu lay doxe waa tax na lu xewit dana yónnee si sëriñ bi dana jël addiyaam yi muy war a yóbbu ko la muy diisoog moom it dana ko diisoog moom waaye sëriñ Abdourahmane si mbaax gi ak grandeur bi ak dayo bi ak tolluwaay ak xam gi sëñ Touba ak gëm gi mu gëm sëñ Touba ak xam gi mu xam Cheikh Ibrahima ak ni yoon wi di doxe mu xam ni nii rek la war a doxe njabootu Cheikh Fall gi nii rek la nu war a doxe ndax diggante sëñ Touba ak Cheikh Fall moom kenn ku ne xam na la sa ne te Cheikh Fall si ginnaaw sëñ Touba rek la xaj waaye moom nag wax na ni jël na jëmmam boole kook jëmmi sëñ am di jox ko sëñ Touba loolee nag kenn mës a dégg lu ko gën a kawe moo tax ma ne ko def nga si yoon wi loo xam ne kenn ku ne am nga ak jagle waaye am nga jagle gii nga la suñu borom defal si diggante sëñ Touba ak Cheikh Fall yow la ko suñu borom séddee te lu rëy a rëy la du lu ndaw
waaye nag noonu la mën a mel ndax ku sëriñ Cheikh di sa wajur noonu rek nga war a mel ndax suñu borom moo yor ay jagleem sëñ Cheikh njëkk a wutu sëñ Modou Moussa Mbacké sëñ Modou Moussa Mbacké li sëñ Touba bëggoon lépp moo ko defal ndax si jamono boo xam ne bii jamono bu doy waar la nag boo xamante ni bii li Touba wax c'était pas évident sëñ Touba làqu nit ñëpp yaakaaroon ni kii du nit sax bay doon kuñ naan làqu na si suñuy bët mu am dalu indi ko Touba defal ko lam bëggoon daal di téye njaboot gi toog jataay ba mu war a toog ndigal li fi sëñ Touba bàyyi woon nga xam ni waxoon na ko ne ko su ngeen ko defut yàlla dina sàkk yeneen mbindeef ñu ñëw def ko sëñ Modou Moussa taxaw am yitte ba def loolee loola yaakaar naa ni kenn ku yaakaar sëñ Touba wala ku gëm sëñ Touba rek am nga njukkal loo amal Cheikh Modou Moussa Mbacké te yàlla dogal na moom moomee nag li nekk ci kër sëñ Modou Mbend Fall gi lépp moo ko sa def kon nag loolu ak cant la ak ngërëm kon bis bi moom naka jëkk rek dañ ko daa ànd te noonu nu ko daa àndeet noonu lañ koy ànde tey jii rek sëriñ bi jokkoo na ak sëñ Abdourahmane si loo xamante ni si ñoom ñaar ñoo ko seq di ko dox te si lépp noonu lay demee ñu siy sant di ñaan yàlla na yàgg lool njabootu Cheikh Moustapha gi nga xam ne ñooy taxawu bis bii ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal si doole Cheikh Ibra Fall sama borom yàggal leen fi te wéral leen mottali seen i yéene ndax ñoom day dafa am lu leen suñu borom jagleel loo xam ne ku fi mas a ne rek wax nañ ne ñi gënoon a ñenn si njabootu sëñ bi sax jàppoon nañ ni sëñ Modou Moussa mooy seen wayjur ndax moom lañ xamoon moom lañ doon gis waaye mu matoon ko sëkk nag ba amuñu si ak nattable kon loola tawfeex la boo xam ne gii am nañ ko yàlla na yàgg lool nag yàlla na yàgg lool ñu ngi sant bu baax sëñam di nag moom day nit ku baax day nit koo xam ne ku laabir la nit ku amuk taalibe la ku ràññe la ku xam fi li mu bëgg ak fi mu jëm koo xam ne yemalewul sëriñ bi ak dara waxtu woo tuddee sëriñ bi rek tàggoon na ak sagoom loolu lañ mas a xam si moom te loolu lay dund ba fii mu ne di ko bëgg bokk yéen nag ñëpp nag yaatal wet ku ne loola la ñu séntu woon si moom te loola la ñu gis nag ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba yéene ji mu am si liggéeyal ko sëñ Touba te ànd ko taalibe bi yëpp suñu borom defal ko kattan ba mu mën ko barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal Cheikh Sëriñ Ahmadou Mokhtar yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba njabootu Cheikh Moustapha gii mu yor li mu si bëgg lépp mu am si lu kawe njortam Sëriñ Abdourahmane Sëriñ Mbacké Madina Sëriñ Cheikh Madina mboolem ñi nga xam ne rek ñooy njabootu Cheikh Moustapha gi suñ ko limee rek dañuy bëgg a jum waaye kenn ku si nekk rek la mu doon da koo mat sëkk te loolu des leen koo fàggul waaye nag bañ leen fàggulee ba nuppeet danoo jóg nag ñoom it teg seen gàng rek si li nga xam ne moom leen suñu borom defal daal si bay seenu làcc nag ba mu mat sëkk nag ñoom ñëpp di ay tànneef kenn du leen dégg si dara wala kenn mosu leen a dégg si loo xam ne lu ñuy xeeb la wala lu ñuy kifin kon yàlla suñu borom mottali seen i yéene barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal barke Cheikh Moustapha